jërë ngeen jëf ci ànd yi ak ñun ci chaîne bi di Actu Média SN TV comme bu ngeen ñu gisee comme ni ñu ko daan defee saa su ne di waxtaan ak ay ndaanaan saa yu réew mi nekkee ci ay jafe-jafe wala sax saa yu réew mi saa yu ko réew mi laajee tey nag ñu seet si ndaanaan bu mag muy Serigne Cheikh Fall Xataaba ngir war a waxtaan ak moom Serigne Cheikh ñu ngi lay nuyu. waaw ñoo ngi lay fay di nuyu mbooleem fu waay mën a nekk ci àddina di jàkkaarloog suñu jëmm tey ñaan ci barki Sëñ Tuubaa saa borom musal ñëpp te defal ñëpp jàmm barki maam Cheikh Ibrahima. Serigne Cheikh ginnaaw bu ñu la nuyoo ba pare ñu war a waxtaanee ay questions yu am solo lool waaye ñaan balaa ñu ko wax faaw ñu wax nag li nga xam ne moo di seet ndax médecin du la faj mukk te consulté wu la kon Serigne Cheikh boo ñu doon dikkal ci ñaan lan mooy ñaan ak nan nga koy defee mbokk yi ñu ngi lay déglu. waaw koy siyaar nañ bu baax xam nga ñaan moom bu doon ab néeg la tey dama naan la bunt ba mooy seet ndax doomu aadama bu mën a doon ci àddina bu ñëwee ci wax la itte wala aajo wala mu woola ak lu mën a doon bala ngaa xam ci moom dara da nga ko xool ba xool mbiram ba xam fi nga koy jaarale loolu nag moo sabab ñuy def li nga xam ne mooy seet ñun nag dañuy seet façon seet yu bare waaye jamono bii ñu toll tembe seet gi may seet nii wëral Sénégal gépp doo gis sëriñ bu ne la mën na ko xuma la nan la xam na ko sëriñ sépp man rek maa fi seet ci xottu gerte sëriñ xottu gerte yii nga gis ma tiim ko saa bu ma ko tiimee ak koo mën a doon ci àddina boo ma téléphone wala nga ñëw toog ñu jàkkaarloo ma wax la ci sa jëmm loo xam ne nii yow rek yaa ko xam yaa yàlla mi di seet ci xottu gerte doon na waar de waaw xam-xam moom dafa bari te dafa yaatu xam nga ñu bari jàpp nañ ne xottu gerte moom ripaas wala leneen la man ba lekk sànni kay saa borom nag def na ci leneen lu dul loolu te am na leneen njëriñ lu muy def lu dul lekk ak joxug jur xam-xam a ngi nii boo xam ne nii ci seet ñi ko xam duñ ko caaxaane mukk ndax du ma la wax luy dañ du ma làmbatu du ma xalaat lii sa itte tax nga jël sa téléphone woo ma wala nga ñëw jàkkaarloog man loolu laa lay wax te lii su ma ko tiimee dama lay wax yow sa démb sa tey ak fi nga jëm ëllëg ak liy doxal sa mbir loolu yéeme na de wallaahi alxasim seet jamono bii ma toll ci Sénégal dama cee am kersa sax ni ma ko mënee ak ni ma koy defalee nit ñi seraar laay wax ak doomu aadama ci seetam te du tàggu tur xéwal ndax nit dafa am loo xam ne nii boo ko waxee rek da nga koy laal ndax ki nga xam ne daa am problème mu àddinaam nga xam ne lii mooy itteem mu jóg woo la téléphone ne la sëñ bi de man damaa amoon itte bëgg nga seetal ma automatiquement rek nga wax ko itte ji ko tax a jóg wax ko li koy saafara wax ko li ko waral ak gàllankoor loolu mën naa tàggale ku nekk sagoom te ñun noonu la ñuy seete lii moom li ma lay wax mooy ku ma ci tiim wax la ci sa bopp loo xam ne jàppoon nga ne yow dong yaa ko xam yaa yàlla mi di bind incha allah maanaam Serigne Cheikh maanaam xottu gerte faaw nga relatal askan bi aussi parce que lii moom maa ngi koy soog a dégg maanaam ban dem naa ci Serigne bu ne waxtaan nag Serigne bu ne waaye yaay Serigne bi mu njëkk a wax ni xottu gerte dañ ci seet maanaam xottu gerte Serigne bi da nga ci seete xam-xam la xam nga fi ne pettaaw rek ni da koy tiim xool nii wax la te lim lay wax da ngay xam ne lu wér la ay tomb mooy ram la xel mu ram la da ngay gis ku def nii ay tomb ba yàgg mu wax la te lim lay wax da nga xam ne lu wér la ndox nit da koy tiim wax la leneen ak leen noonu tamit la ñuy tiime lii rek wax la ci sa jëmm loo xam ne xam nga ne lii lu wér la xam-xam la rek du daal xam-xam daal nga xam-xam moom dafa nekk lu doyo waar ndax yow li la gën a lënt ci sa àddina amaana nit xamee na ko xamin woo xam ne nii moom la gën a yomb ci tànk ci pot bi naan waaw kon xam-xam noonu la demee fi ne yow li nga gën a jaxal jàpp ne loolu wurta mën a ne wala sa xel ébbi wala sa xam-xam àggu fa saa borom may na jaam xam-xam bu toll ne mën na cee wax la mën na la ci wax lu la jaaxal yow li waral loolu nag mooy suñu borom dafa bind doomu aadama te nit doomu aadama bi ko yàlla di wàcc ci suuf da ko fee wàcc ak jinne te doomu aadama du moroomam jinne ci xam-xam ndax li nit man jinne mënu ko àddina si avion jinne mënu koo defar te nit moo xam-xam nit xel mu sell moo defar avion moo defar bateau teg ko ci kaw ndox mi muy dox moo tabax étage yi moo indi courant bi nit ñi li xam-xam mu doomu aadama am maanaam loolu amul lu ko yàlla may ci àddina li waral loolu moom mooy wa xalama aadama lasmaa kullaha summa xaraloom xalal malaykati xaale anbiya bi asmaai hawlaay jë yàlla waxoon suñ maam aadama xam-xam boobu noonu la yàlla jël def ko ci doomu aadama moo sabab tey jii ñun bu ñu suñ borom mayee ci lii ñi am ci xaas mën a taxaw wax ci nit loo xam ne dara du ko dindi dañuy xam ne xam-xam la rek sante ko yàlla walla subhaanahu alal malaayika comme ni nga ko waxee maanaam doomu aadama la yàlla def mu am ay xam-xam yoo xam ni moom rek moo ko am moom rek moo ko jagoo ba ñëwaat ci ñaareelu point boo xam ne nag Sénégalais yëpp nangul nañ la ko ku ni Serigne Cheikh Fall Xataaba sa xel ci leen lay dem muy noob
ñëpp xam ni sëñ Cheikh Fall Xattaaba moom noob moo ci teg tànk sëñ bi mbirum noob bi leen moo ci sa secret. waa noob nag ni ma ko waxee léegi rek man noob gi may noob jamono yi ñu toll nii moom dana toj àddina bi. noobu silib laay noob léegi. noobu silib maanaam. yow mi bëgg ku la noobal. suñu wax na de. yow mi nga xam ne da ngaa yor sa borom kër bëgg mu topp la. waaw Jamra duñu woo. mu di la. silib garaawuti. silib tubéy ñu naaw la rek na dugg sax da koy bañ. yaa ngi dégg. waaw. yow mi nga xam da ngaa yor sa soxna. nekk ak moom ci kër gi mu xëy rek wan la ginnaaw ndax mu war a def defatu ko wala na mu war a doxeetu ko nga bëgg mu régler da nga may yónnee silibu soxna si ak sa caleçon. yow mi nga xam ne yaa yor sa borom kër mu bàyyi la fi di doxaani jëfatu la dara di taxawaalu funkutu la respecté wu la mu leer la fi mu toll nii yow sa sëy mi ngi ci yànq wutal caleçon nga yónnee ma ko ak sa silib ma def ci li may def ba pare jëlaat ko yónnee waat la ko yow wax la ni nga koy def billahi lazi laa ilaha illa huwa du ma ne la 24 heures du ma ne la 22 heures du ma ne la 23 heures jooni laa la wax. maanaam daar dama lay jox boo silib bi ñëwee ba pare ci ba delloo la ko yow ba nga téye ko ba def ci li nga ciy def boo noppee ci saa si résultat bi da nga ciy teg sa bët amul ma dem te ñëw. waaw daal li may njëkk a wax coïncidence mooy ku gisatul sa njiit laa ñëwal fii ci Yoff. waa li ci doy waar sax fii yoo wax ak yow nii. am na CP yoo xam ne nii ñi ngi may indil ay tubay yu jógee Europe. ba doo ko jaawale. non de kenn ku ci nekk da nga ko def bind ko sëg yi jox ko CP mu indil ma fi mu toll nii kay dama ne la. wàllu noob ak boole ay nit ñaari nit képp. lu nee ma jaaxal wala mu jaxase ma wala mu doy waar ci man ci àddina ba mu des loolu. waaw mais bu dee koo xam daa am ko muy bëgg bu koo takk nga xam ne amul accès ci njiit laay ak yooyu noonu. na ko wut kooku tamit na ko naxtaan ba jot ci wala mu dem seen kër sàcc ko yónnee ma ko xool. na ko waaw jaral rek. billaahi lazi laa ilaaha dana mel ne xar mu gis borom fu mu jëm mu jëm fa te du ci man dara. maam sëñ bi li ngay wax dafa doy waar waaye wàllum noonu nag moom bu ñu nee Sénégal. ñëpp a ko nangul sëñ Cheikh Fall Xattaaba loolu moom. moom li ci doy waar mooy silib bi bu ñëwee ba ma noppi ci man dama la koy yónneewaat yow silib bi li nga ci def yaa koy def man li may def laay def rek jox la ne la am. daal def ci ay dog ak yooyu dellu. am na ay yëf daal lu ci daal wax ji li mu bari yëpp moom nopp ñëpp nangul nañ ko. waaye nag bu ñu waxee nopp ba pare faaw ñu wax sëy. ndax am na nit ñoo xam ni taxaw maam lañu naan taxaw dafa mel ni dañ koy def. am ba dem ba am yenn at yi rek duñ mën a am borom kër wala sax duñ mën a am soxna. loolu tamit sëriñ bi nga ciy liggéey ñu bëggoon nga ñëwaatal ci askan bi naka nga ciy liggéey ak ko bëgg nga liggéey ko ci nan lay def. loolu dafa am téere bu may liggéey ñu naan ko alxayri. alxayri nag téere la boo xam ne ni téere bu fi yàgg la xam-xamu mag ñi la. dama laa wax ne la xam-xam mag ñi li ñu yoroon yóbbuñ ko. fi lañ ko baax ndax jamono bi la nit di xool nit ci rafet ak taar ak topp jigéen ci dara. waaye mag ñi bu njëkk ñoom li ñu doon takke soxna mooy jikko ju rafet ak famille bu baax. léegi nag li waral lamb bari mooy xale yu jigéen dañoo bëgg taamu. dañuy am 20 ans di tànn. ku ñëw ñu ne la damay xaar ak kii neexuma bu ñëwee ba am 30 ans naan sama faru rob ma jàpp. loolu nag maa ko fiy jëlee. téere bi may liggéey muy alxayri. téere bi mag mi nga xam ne nii moo koy aw jigéen juy sëy la sëy na juróom-benn fukki at mës sa fay mës sa ñaan baat. su ma defaree téere ba pare moom laa ko jox moom moo koy aw. jox ma ko képp ku ko bëgg bu ñu waxtaanee ba pare man cangaay yi laa lay liggéeyal ak téere bi bu ko soxna si defaree ba pare ñu jox la cangaay yi mooy waral bu fekkee rabala téye ndax dafa bari jigéen ñoo xam ne nag dañ leen a dij ci kër. amaana nga nekk góor tàggoog moom mu mere la dem ci sëriñ dij la ne la dootu déggati alxayri bu fekkee da ngaa amoon rab boo xam ne daf laa téye di la sonal di lay yàqal ba ku la bëgg ba wax farata des ak dox farata dootoo ko gisati bu ñu la defaralee cangaay yi ak téere bi 41 jours nga am borom kër. ak benn lu ko paase mukk te déggu alxayri moom waaw ku ko takk dañ takk la force. maanaam ñeent fukki guddi waaye mais man borom kër ngay am. maanaam ça dépend force nga am borom kër bu baax. waaye bu fekkee da ngaa am koo nekkal itam am nga droit ñëw joxe turam. ndax dafa am ñoo xam bu ñuy ñëw ñoom dañuy am koo xam ne dañoo bëgg mu takk leen te seen diggante des wala dara da ngay ñëw joxe turam. kooku boo joxee turam dañ koy tasxiir boole ko téere bi defal la riyaade yi ak cangaay yi. nga xam ne moom ñeent fukki moom bu matee. ñeent fukki guddi yi kay du mat mukk te waaj ñëw ci biir ñeent fukki guddi yi lay def farata moom. est-ce que sëñ bi ba tey maanaam mu nekk lu am solo la wax ci mbirum alxayri yi. am na yeneen mbir yu ñu war a waxtaanee nag. waaye sëriñ bi néew kàttan gi ci dëkk bi. waaw fi mu toll nii de dëkk bi bari na lool. noo daa ëpp. waaw nit ñi boo bëggee dégg-dégg dañoo wératu. waaw
xam nga nag luy problème bi. mooy góor ñi da cee bari ñoo xam ne nii li leen dal lañ xamul mooy tawati deret moo leen di dal. te xam ne deret bu tawatee da ngay faj sa deret pour mën a am kàttan. pour mën a sëy. sëy deret moo koy def sàkkara saa borom da koy bind def ko boole communiquer ko ak xel. def ko muy deret kese ak sidit. amul yàq amul lenn. saa borom mi nga xam ne nii moo defar sa deret nag saa bu sa deret diisee wala nga tawati deret da nga am jafe-jafe ci sëy mooy doo am envie wala sa sàkkara di nooy wala ngay teel a egg wala feebar yi nga xam ne day gaar ni ñu bari di dalaate dal la muy ay xeetu hémorroïde ak ndoxum siti day wàññi kàttanu sëy. ba noppi boobu dinañ ci ñëw bu ñu jógee ci li nga xam ne moo di. waaw léegi nag nit ñi dañu lekk am vitamine ñun nag loolu lañ xam ba xam ne suñu borom dëkk boo gis ci àddina garab yi leen di faj mi ngi ci réew mañ nekk. fi ne tawat ju la mën a dal ci réew mi garab yi lay faj a ngi fii boo ko xamee boo ko xamul. ki lañ sukkandiku defar garab yi nga xam ne ay sachet lañ ko def ko stick sachet yi ngay gis nii nu la néew kattan mën a def ci àddina boo ko amee tàggoog moom. waaw ñu koy jëfandikoo. ndox mu tàng rek tàngal ndox def ci yëngal naan. reeral ba suur comme café wala stick lañ ko def. boo amee estomac mën nga koo naan boo amee tension li ci doy waar mooy da koy réglementé bu dee da ngaa am li ñuy wax rhumatisme daf koy dindi ba mu day. mais ñaata da nga koy naan rek maanaam. bis bi nga ko jëlee nii ngay gis résultat bi moom. da ngay naan léegi nii ci guddi gi. nga daal di gis résultat bi. te traitement bi balaa jeex incha allah mu delloo la fa nga jóge woon nga mel na nga meloon. bu dee da nga doon teel a egg day dañ bu dee sa awra dafa delloon ba mel ne bu xale day dañ. bu fekkoon maanaam da nga dul amati envie bu fekkee da ngay yéex a déclenché yëpp da koy dindi ba mu dañ. incha allah kon sëñ bi bii maanaam dama koy tuddee ubbi tey jàng tey. kii kay mu war a jàng tey. sëñ bi comme li ma wax léegi wax nga ci mbirum néew kàttan bi xam naa gars yi yittewoo nañ ko lool numéro yi nekk ci barre d'écran bi di nga ci mën a woote. maam bu ko defee ngeen mën a am ci stig yu am solo yii. ngeen koy jëfandikoo mu tuddee ko ubbi tey jàng tey. waaw waaye sëriñ bi hémorroïde. hémorroïde dañoo toog a toog ba mënatuñ ko. tabaski gars yi ñëw rawatina sama mbokki téeri bu leen ma mere. mooy hémorroïde moom tawati deret la. waaye gis nga garab gi sifa wa rahma la tudd. maanaam garab gi li muy def ci hémorroïde am naa kersa wax xanaa mooy saafara su ànd ak yërmande li ci doy waar mooy garab gi dafa am ku fi ñëw ne ma Europe laay dellu nii damay def opération sama hémorroïde. damaa gis sa garab yi nag mais man damaa naan di garab ba sonn ma ne naa ñëw rek tànn sax xëy na sax yow. ma ne ko xam nga lu ma lay wax mun maa ma ne ko bul dem fenn gëmut li ma ko wax ma jox ko benn pot avant muy jeex moom moo ñu walaat boppam jëlaat beneen. ne ma tàggoo naag luy niroog hémorroïde yëgatuma ko sama yaram sax far. te kooku hémorroïde itam am demoon na ba jàpp ne moom du tàggoo moom ci àddina te da daan signé di génne deret du guddi ak bëccëg. billaahi lazi garab gii li muy faje hémorroïde maanaam gisuma lu ni mel ci àddina ci faj hémorroïde ak nu la sa hémorroïde mën a def del sañe nay génn nay jàpp say yax la tàyyelloo te hémorroïde li ci soof mooy day téye góor da ngay dem ba jigéen doo ci am soxla sa biir bi di def ngelaw lu bari ngay am ballottement garab gi boo ko amee li muy njëkk a def ci yow mooy da lay tekki da lay raxas. maanaam dawlu biir daal. waaw da lay raxas fan yu njëkk yi noonu la lay def noonu mu lay raxasee noonu lay dindee hémorroïde bi waaw incha allah. bu la raxasee da koy booleeg hémorroïde bi rek maanaam. lépp koy àndandoo dem maanaam moom ni muy raxasee biir bi lay raxasee deret te hémorroïde tawati deret la. ku sa deret wér rek doo ko am incha allah. sëriñ mi nga wax lu am solo xam naa sax bari na yeneen yoo xam ne bëggoon nañ cee taxaw waaye li nga wax ci hémorroïde ak li nga xam ne moo di ngóora daanaka doy na sëkk ndax nit ñi moom feebar yooyu bokk na ci lim gën a sonal. waaye dañuy ñëwaat ba tey ci wàllum ñaan. ñi nga xam ne dañoo yor place. gis ni maanaam mbir yi doxul. gis ni kenn ñëwul am na daal lu ñuy wax samp yéen sëriñ yi ngeen koy wax. samp place maanaam samp place boobee ku ko bëgg naka lay def. waaw loolu jafewul ñun samp place bi ñuy samp bopp golo lañ koy liggéeyee. bopp golo mel ni. bopp golo mii nga gis nii yàlla suñu borom def na ci xam-xam boo xam ne place boo ko def. maanaam ku romb jënd force bëgg jënd bañ jënd. wallaahi asim nit dana la romb yor xaalisam amul soxla sax ci li ngay jaay mais force day ñëw di jënd te du xam li ko jënd la mu doon maanaam gis nga gàllaaj ku ne amul da nga koo xamul. mooy waral ngay jënd dem ba waaw loo koy doy fi ne da nga gis koo xam ne nii. yaa ngi moom ay dend place yaa koy gën marchandise yaa koy gën lépp waaye moom lu mu teg du jeex du xaar du taxaw lu mu teg dañ koy jënd te yow li ngay teg nit ñi dañ koy romb di ko xool. xam ne léeg-léeg booy jeexal sax ñu naan la ëmmoon naa ko dama ko jeexal. wallaahi asim léegi nag dafa am loo xam ne nit ñi ñoo ko war a xam. gis nga ku bëgg dara da ngay nangoo def dara. réew mi ak àddina moo toll ci xam-xam ak gàllaaj moo koy doxal. boo ko amee képp koo gis mu gën laa fonk gàllaaj gën laa fonk sangoog ñaan lam lay rawee boo ko xoolee gis ko ci moom.
waaw looloo tax nag samp place bi ñuy def place bu mu am mbooloo du fa jóg xaalis du fa jóg jàmm du fa jóg wërsëg du fa jóg. incha allah. mu nekk lu am solo loo wax ci wàllum samp place. waaye dafa am lu ñu tijjee lu am solo muy mbirum seet. mbirum seet googu dama ci taxawaat sëriñ bi dañoo am ay combat yu ñu dëgmal. combat yoo xam ne bari na coow loolu sëriñ si ku nekk yaa ngi génn di wax. waaye man dama di damay déglu Sëriñ Cheikh Fall lu mu ma ci wax loolu lay jàpp. Sëriñ Cheikh Fall xataaba. Reug Sa Thiès coow li bari na de. Reug déedéet. Reug Sarko dama. Reug Sarko. Sarko Sa Thiès. Sarko Sa Thiès. dama jum coow li bari na ci lool Reug Boy Niang laa bëggoon wax. Sarko Sa Thiès. Sarko Sa Thiès Reug Boy Niang ay combat yu bari coow. Sa Thiès de maa ngi koy xamal ñaari kàddu moom. mooy combat bu mu mës a bëri ci àddina bii ku gën a nar a métti ci moom. maa la wax loolu de ndax moom dafa nekk ci defet te nekk ci programme boo xam ne bu ko Sarko daanee pour mu amaat dara ci làmb dana jafe. te Sarko dafa taxaw ci 1000 chances pour daan ko bu dee ci gàllaaj ëppale wu ko gàllaaj te jamono bii bu dee bëree kàttan ak doole. yooyu yëpp ëppaleetu ko Sarko. loolu moom na nga ko xam. moo tax kuy mbokkum Sa Thiès léegi nag boo gisee damay wàññi sax nan di wéy daan. bëreetul lu ma koy def ndax gars yi dañ may woo téléphone. damaa taxaw fii daan ne njaago bi mooy daan Ama Baldé. waa Pikine yi xam nga dama faa bari xarit ñi may woo téléphone sëñ bi naan waroo woon a wax lii nangam yooyu. léegi nag damay junj su ma junjee nag ñii borom xel danañ xam li ma bëgg a wax. sëñ bi nag junj bi nangu naa xam ne mais am na combat boo xam moom ñor na ma ñor goo xam ne faaw nga wax ma ci lu leer naññ. banti muy Boy Niang ak Reug Reug sëriñ bi loolu moom dama lay forcer. Reug Reug da koy daan. ok lii laa bëgg a dégg sëñ bi man daal lii laa bëgg a dégg sëñ Cheikh. engagement bii xanaa doo gis ku ko ne ñeme na koo jël ci at. gaa yi ñemewuñ koo jël. fu wér nag laa koy teg. gaa yi ñemewuñ koo jël du ma wax mukk di waxantu. Reug Reug day daan Boy Niang. Boy Niang bu taxawee bëree nag laa wax ndax mën naa ñëw ba ci bisu làmb ja mu defee ak tappale wala leneen ak leneen yu bari mën naa xew ci làmb jooju waaye bu taxawee bëree Reug Reug dana ko daan incha allah jëli bu rëy. Sa Thiès na def attention. Sa Thiès na wuti gàllaaj amul gàllaaj gu daan Sarko amul kàttan gu ko daan ndax koo bëre yooyu yëpp daje na ci moom kon li ñu doone borom xel incha allah. waaw Serigne Cheikh Fall nga wax lu am solo ci ñaari combat yooyu le Reug Reug ak Sa Thiès ak Boy Niang. mu nekk mbir yu am solo yoo xam ne wax nga ko ci yooyu lay combat yooyu nag nekk combat yoo xam ne ay combat jànq la ñu ngi koy xaar. waaye sëriñ bi liñ ñu cërale woon ci waxtu dafa mel ni jeex na. dañu lay bàyyi rek bu ko defee nga tàggoo ak ñuy seetaan. waaw xanaa ñaan di ñaan ci barkeb Sëñ Tuubaa suñ borom musal ñëpp te defal ñëpp jàmm di ñaanal suñ président suñ borom may ko jàmm ak suñ premier ministre ba li yéene réew mi ak Sénégal ñu egg fa. fi ñu bëgg réew mi egg fa ñu egg fa barke maam Cheikh Ibrahima wasalaamaaleykum wa rahmatulah. comme jërë ngeen jëf ni ñu ko doon defee ci chaîne bi di Actu-Media TV di leen xoolal ay ndaanaan yoo xam ni ay ndaanaan yu mag lañ waaye ay boroomi xam-xam tey jii ñu seet si woon Serigne Cheikh Fall Xattaaba muy woroom xam-xam boo xam ni ñëpp ràññee nañ ko ci réewum Sénégal ndax liggéey bu am solo boo xam ni daf koy def ñu doon siq ak moom li nga xam ni moo di waxtaan ñu waxtaanee li nga xam ni moo di làmb waaye waxtaanee li jëm ci wàllum ñaan waaye waxtaanee sax pàcc moo xam ni daf koy def mu nekk mbir yu am solo képp koo xam ne soxla nga Serigne Cheikh Fall Xattaaba ngir mën koo jokk mën nga woote ci numéro téléphone am mooy numéro yi nga xam ni mooy affiché ci barre d'écran bi bu ngeen ko woowee wala ngeen bàyyil ko message di ngeen ko jot mu jàppale leen ci li nga xam ne bëgg ngeen ko jërë ngeen jëf